Ndeye Khady Ndiaye day nit ku baax la. Elle mérite ñu respecter ko, elle mérite ñu wekk ko, elle mérite ñu sant ko, elle mérite ñu gërëm ko, pas pour sax loo xam ne en rapport la ak projet bi, mais daa joxe en exemple nu nit ku baax di doxe, nu nit ku baax war a met, nu nit ku diiñ war a mel, nu nit ku dëggu war a mel. te je pense que ñu bëri ci Sénégal jëloon nañ ci moom comme référence buñ daan teg Ndeye Khady Sarr kuñ ci Sénégal gii ñu bokk APR ñu bokk Pastef fa ci am buñ tegoon ci ñaar ñi histoire bi gënoon tudd muy Ndeye Khady Ndiaye ak Adji Sarr ñëpp bëgg nañoo jur Ndeye Khady Ndiaye te kenn du bëgg a jur Adji Sarr lii mooy dëgg. am ngeen 2 minutes seen temps bu ko defee ñu wax ci affaire Ndeye Khady Ndiaye am ngeen 2 minutes voilà ju bëri na de waaye merci beaucoup quand même. donc bala ñuy sax nag dem ci wax ci Ndeye Khady Ndiaye li ko dal day baax it yenn yi bu amee te mu mel ne lu xaw a am liñ ci ak tuuti réeroo day jar ñu fàttaliwaat ko mooy wax ji nga xam ne ci Ousmane Sonko daf ko waxoon ci Ndeye Khady Ndiaye teguñu ko nag pour fàttali Ndeye Khady Ndiaye na ko kët Ousmane Sonko gërëm na la li nga wax du dëgg non non dañ koy teg rek pour fàttaliwaat Sénégalais yi li Ousmane Sonko waxoon ci Ndeye Khady Ndiaye ñu dem déglu ko ñëwaat. Je rendrai hommage à des femmes. On a utilisé une femme pour mettre ce pays dans la situation où il est. Mais des femmes ont montré énormément de dignité. Et je vais vous citer Madame Ndeye Khady Ndiaye. Je la donne en exemple à tout le peuple sénégalais. Et nous devons tous la soutenir. Tout Sénégalais qui peut la soutenir n'a qu'à la soutenir. Elle est l'exemple de la dignité humaine. Elle a failli perdre un bébé à cause de cette affaire. Et maintenant, on lui fait prendre des risques sur encore un bébé à cause de cette affaire-là. Et malgré tout, elle reste stoïque. Elle aurait pu encaisser énormément d'argent qu'on lui a proposé. On aurait pu céder aux menaces. Elle a fait l'objet d'attaques physiques. Son mari a été attaqué par des nervis. Mais elle est restée digne. Je veux lui rendre un vibrant hommage. Elle a donné un exemple à tous les Sénégalais, hommes, femmes. dañuy analyser lan mooy feedback te buñ koy analyser dina serviraale de conseil à ki nga xam ne ci mooy Ndeye Khady Ndiaye. feedback mooy nit ki retour yi mu am ci lu mu mën a def moo xam mu def benn action am ci ay retour moo xam mu wax ay wax am ci ay feedback ay retour moo xam mu teg ay action wala waaw nit ñi daal def ci ay retour yi nag mën naa am lu négatif comme mën na am des retours positifs maanaam les feedback. ñi nga xam ne ñoo jàng ji communication pendant des années def de la communication dañ leen di tàggat ci xamal leen lan mooy les feedback négatifs positifs yu constructif nangam ak i nangam et cetera ak yu ni mel jàngal leen nuñ koy gérer te def ci effort yu bëri nag nga gis ñiy communiquer face à certaines situations dinañ xam nu ñuy doxale ñii dinañ xam yan technique la ñuy utiliser pour masquer seen frustration wala seen colère wala fexe ba yenn yi nga xam ne si ni provocation mën na ko stimuler chez une personne nga xam naka ngay bëreeg sa bopp wala boog bëreeg sa xel ba loola da ngay am de la retenue te loolu gëm naa ne Ndeye Khady Ndiaye jàng ko te ñu bëri ñuy communiquer ci biir internet bii jàngoon ñu leen ko xamul leen ko moo tax bu ñu amee ay feedback yu positif man leen la yóbbu ci yenn degré yenn niveau yi dañ commencé def yoo xam ne duñ ko xalaat wala wax commencé yéegal niveau bi d'une façon boo xam ne si mën na ne handicapé comme buñ amee ay feedback yu négatif man na leen frustré au point que
mën nañ génn wax loo nga xam ne si nii buñ koy wax ci colère ci maanaam benn étape bu colérique lañ koy waxee te moo dal Ndeye Khady Ndiaye. man personnellement ak ñu bëri ci Sénégal mën nañoo xàmmee ñiy def ay feedback pour yàq ak ñiy def ay feedback yu constructif donte yu négatif la. Ndeye Khady Ndiaye ba léegi ñi xamul ne bu ñi ñenn ci réew mi bu ñu sañoon Ndeye Khady Ndiaye am une dent contre Ousmane Sonko te ñi la gën a jege souvent ñooy ñëw di la poser les questions ñii lu ñuy xaar ci yow ñii luñ la defal xanaa ñii xamuñ ne dangaa sonn ci projet bi xanaa ñii xamuñ li nga ñàkk ci projet bi. Ce sont ce genre de feedback ce genre d'information yu ñu dugal sa bopp bi mooy commencé di la formater ngay commencé di dugal ay man kay ñii damaa découragé man kay ñii dañ maa bett ñii ils ne sont pas reconnaissants. lii ma teg tout à l'heure bi ma koy teguma ko pour wax dëgg yàlla di fàttali Ndeye Khady dafa wax lu dëgg damay fàttali Sénégalais yi li Ndeye Khady li Ousmane Sonko wax Ndeye Khady Ndiaye mu nekk rek loo xam ne si daf ko wax signe de reconnaissance ak tamit jàngale nit ku diiñ nu mu mel nit ku am ngor nu mu mel nit ku baax ku dëggu nu mu mel te Ndeye Khady Ndiaye ñu wax ñu ko ñu ñàkk ñu ko wax ñun loolu lañ xam ci yow. donc yii tamit mënoo ci mucc parce que préparé wu maanaam doo nit koo xam si dafa décider ñëw ci espace bi mel fi ni mu mel dangaa toog c'est la ñu naa ko tudd sax la nature moo la imposé wala boog l'espace politique sénégalaise wala boog les événements passés li xew ci réew mi situation dëkk bi moo la imposé nga ñëw nekkee ci yi ngi ci nekkee nii. donc nit nag loo préparé wul daanaka du yomb ci yow moo tax cette aventure là li nga xam ne dund nga ko ak liy ñëwaat sa kanam man maa lay assuré ne amul lu ci yomb bul yaakaar ne mukk dina yomb tey jii boo ci amul dara du yomb ci yow nit ñi dinañ la ko xasee dinañ ne ak lim daj yëpp dafa ñàkk fayda dafa def lii ñuy reconnaissant wun et cetera et cetera même bu ñu reconnaissant wee di la woo tout le temps di la jox xaalis bu ñu la joxoon xaalis tey jii Ousmane Sonko ñu ne déplacé wu na dem kër Ndeye Khady Ndiaye yëkkati na 10 millions wala yëkkati na 20 millions teg ci loxoom Ndeye Khady booba ngay ëppi problème maanaam li nga nekk ni mënul yomb ak lu mu mënti am na nit ñëpp xam ne mënul yomb ci yow loo mënti def action boo def lu mu ndaw nit ñi feedback yi dina nekk loo xam ne si lu lay gaañ la parce que yi positif sax doo ci bàyyi xel mais yi négatif mooy liy peser sa kaw donc dañ lay ñaax rek à ce que nga gën a concentré wu ci sa liggéey à ce que nga gën a moytu communiquer sa digganteeg ñii parce que communication yombul ngay bañ a communiquer ci sa digganteeg li nga def ci ngay bañ a wax li nga def ci projet beeg lii def naa ko Ousmane Sonko yooyu bañ ko fàttali parce que boo ko jëlee teg rek yow li nga def dañuy ñëw teg nit ku dee par exemple te day maanaam day nekk li nga xam ne si mooy gën a peser ci xolu nit ñi ko ci yow li nga ci dund kenn ci réew mi mënul nattable na nit nga ku ñu war respecter ku mériter tout tout honneur yëpp ci àdduna bi en tout cas pas parce que da nga ko def ndax projet wala mais yaa nit ki nga nekk ci boppam li nga jëfee ni nga doxalee loolu mooy nit maanaam mooy tax nga mériter tous les honneurs du monde ñun man bu ma lay wekk Ousmane Sonko taxul ma lay wekk projet bi taxul ma lay wekk dama laa wekk parce que dangaa nekk nit koo xam ne daa am loo am ci ay valeur yooyu moo tax nit ñi bëgg la bu dee bëgg Ousmane Sonko yaakaar moo tax nit ñi war laa bëgg am na ñu ko gën a bëgg fuuf te Ousmane Sonko deful leen dërëm am ñu yàqlu lu bëri Ousmane Sonko deful am na sax ñu dee la te Ousmane Sonko deful leen dërëm donc loolu mooy conseil bi mën a bëggoon jox asalaamaaleykum